waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Pape Sakho nekk artisan nekk président antenne chambre de métier département Keur Massar nekk tête ci département ànd doole liggéeykat yi secteur informel. non vote bi xanaa di santaat yàlla di julli ci Yonent bi ñaan yàlla jàmm ji ñu commencé yàlla nañu ko yeggale ak jàmm di wax aussi vraiment am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que sénégalais yi nekk na ay nit ñoo xam ne vraiment ñi ngi li ñu doon tuddee Sénégal pays de teranga ñi ngi koy wane parce que
yàlla dimbale nañu bu école tëjee ñaata xale ñooy taxawaalu département bi Mbëbës a ngi fi Géej a ngi fi Feeraay baa ngi fi Darkase yaa ngi fi xale bi 3 mois bu fu duggee lan lay def yàlla dimbale ñun depuis 2010 ñu ngi am camp de vacances des artisans durable boo xam ne mooy gérer xale yi ak ay formation kon xam naa incha allah ñu ngi remercier SM5 di Yeumbeul TV di wax ne incha allah bu affaire yi jàllee bëgg nañ signé ak yéen ay convention comme ni yenn médias yi parce que mbir mi ku ne xañ na ci di nuyu sama nattangoo yi